xamantene tek nañu len ko ak guddigi ñu ci tuub lolu bu baax di am contentement ci wuyisi bi vraiment di am mbekté xamna ne mënuñu lim ndax duñu matal waye ñu tuddu ay quelques tour rek xeyna ku ci melni mam fatulo mi nga xamantene dañu ko naw lol mu nekk ci métier bi tay mu nek suñu marraine dañ ko forcer mu tok sax waye mom amone na galancor amone na ngant te xam nañ lolu donc ñu ngi tuup ci téé biñ ko téé ak forcer bi nga xamantene def nañ ko te mu nangul ñuko ak ñi nga xamantene moy suñu parrain di Cheikh Issa Sall di maire bu Mbour soxna Aji Fall téewal ko fi mu am momit dom bu nek ci école bi mu nek parent d'élève bo xamanteni ku bax la mi ngi ñuy jappalé ñun aussi ci suñu liggéey bu bax ak parent d'élève yi nga xamanteni ñu ngi fi yépp vraiment mënuma lim ñépp mais ma ngi am mbékté ak contentement bu baaxa bax ak suma grand frère yi nga xamanteni ñew nañu ki di Mamour Sylla mom sama doom badjan la ñi nga xamanteni ñew nañu fi yépp ñu ngi leen di dalal di leen jaajeufal di am contentement bu baax ak mbékté ci tew bi nga xamantene tewal ngeen ñuko xana di leen wax rek ngeen bayyi xel bu baax ci li nga xamantene xalé yi préparé nañ ko comme ça suko défé ñom ñu ñew won leen ko inshallah merci beaucoup liggey li ñu jang voilà une bonne occasion pour ñu man ko tari et kon li nga xamantene mom moy ñëk ñew moy monsieur Ali Thiongane ak Yassine Nian Ramatoulaye Ba à tour de rôle kenn ku ci nekk dina ñew présenter ñu quatre tenues yu nga xamantene ni da fay bok ci collection sama ñaderam papa rek daf ko ci ah bon tout à l'heure son père me disait que nga jappalé ko ndax il est un peu timide mais là mi ngi wara di wone luy tax papa mëna fier ci mom sacc na ñaderam papa am def création bu melni ci ben année de formation encore une fois ça mérite des applaudissements ñu may ko loxo bu baaxa baaxa baax encourager ko accompagner ko
Salam alaykum bolo mi may nuyu ku nek sa tour ak sa sante may tuddu Yassine Nia di jangé mode africaine couture tay dama ñëwoon nak di len présenter sama bop di contane bu baax ci défilé bi tay nak mom xam nga bisu tay bi mom dañ sé contane bu baaxa baaxa baax ndax kum ko yexsi nañ ci jam ak salam di remercier ñi ci japp ñepp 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 contane nañ ci di remercier sama parents di remercier mode africaine couture ndax tay suma melé ni mom la à cause de Tiongane di len remercier bu baax contane nañ bu baaxa baax merci beaucoup. Assalamualaikum bolo bi ma ngi len di nuyu bu baakha baax man la ramut lay ba di jangé école mode africain couture tay nak ñu ñëw fi ni ci suñu 8e édition di contane ci bës bi bu baakha baax wax rek ñi nga xamantene dañoo tok amuñ métier amuñ lenn pour man lima len di conseil bok ñu jema japp ci ben affaire tay ji man de man rëccuuma lenn luma indi won ci école mode africain couture lepp luma munti mel tay a cause de monsieur Tiongane la ma ng koy sante bu baakha baax diko geureum di wax ndaw ñi nak métier moy lepp yaakaarna nit ki bo nekké na jango amo métier jappo ci lenn may wax nak ci élève ñi nga xamantene ño fi dess ñu japp bu baax te xamné métier bi lu baax la mën na la génné te mën na la yobu fu soré soré samay parents tamit ma ng leen di sante bu baakha baax ndax tay ji bu leen neexon duñ ma baye may def sama formation bu len neexon bima baye jang lañ may baye may taxawal mais defuñ ko daño ñew duggal ma formation dima contrôler dima fay lepp luma soxla ñu taxawuma ci ma ngi len di sante bu baaxa baax wa instant yi suma paré sama formation bëgg na ibi sama entreprise bop demal sama bop bëgg na yegg fu soré soré mais lepp lo gis ndank ndank la rek ba bes ñew di nga am li nga bëgg. Assalamualaikum mbolo mi ma ngi nuyu ñi fi tew ñep ma andak Ndey Fat lo mi muy conseil départemental mak mom ñu délégué ñu ñi ñew ci tugu maire Cheikh Issa Sall tay nak délégué lettre bi waguma ko wona indi mais dafa tombé ni président légui la fi joggé ñi amone ñaari activité benen bi ties la won déggon ngén ko ak tayit ñu yendo won suba ba ngone nek di xaar président Macky Sall mom sax
coono bi da ka japp japp ba xamuñu luñuy def maniko nañ dem jël lettre monsieur le maire indil koko ndax ki dafa bok ci man ndax man dama fi taxaw ñaar dama fi taxaw comme parent d'élève ma taxawat fi comme agent municipal may jappalé cheikh issa sall may responsable am dem sanj te mom école am nek sanj lolou motax ma am taxaway bi tay ma ñew fi ki nak mënuñu ko fay parce que chaque année bu défé jangami de xélam dina dem ci monsieur le maire c'est pas la première fois motax muy metti ak choono buñu mënta am dinañ def lo tout ñu ñew téw parce que dañ sé contane may jaajeufal sama natango bi ma andalit mu bayyi leppam ñu ñoo jappalé ko momit muy jappalé Salu Samb ce départemental bi délégation bi mënon na upp ni mais numu démé la rek ciongane mom dañ koy wax mention spéciale ndax tay bëgg na fi élève yu fi né danaka xaj bi ma leen fi indi mom mi xamna ci dara té li tax ma def lolu dama gis ay résultat mu koy def sama dom di ñaw bu génné ci biti koñ bi ñëpp gis ko apprécier nit néma bolé ma ak mom ma indi sama dom ba danaka ñu ngi ni man parent d'élève la xamna da ngeen yaakaar ni yakamtina mais ma ngi fekk yeen ba parce que mënuma dem bayyi élève yi samay mag ñu ngi fi sunu waak ak ñepp ngi fi xalé koñ ba ñepp ngi fi may contane rek ci li duma guddal nak ma jox mer nak luñuy wax ci mom rek liggéey bi da fay doga tambali mais da fagul dara parce que mom amul luddul bir mbu président billahi deug la aha wa kay jega ñoo deug la d'accord d'accord merci ma ngi nuyu ñepp ñi fi tok vraiment di len gëreum di len sant de sante ciongane ci liggéey bu rafet bi mu def parce que président de la république dafa wote émergence té mom mi ngi ci émergence deug ndax bo gisé li tay di nga xamni mais naruma won ñew mais suma ñewul won dina ko réccu parce que dañu jégué fofu rek vraiment dem ci cœur mère tok ak mom waxtaan ak mom mom munima gungé ma mané ko non li du yéré cérémonie muné ma non gungé ma rek ñepp xamnañ ni da ngay solo gungé ma vraiment motax may and ak mom rek ñew ni légui la ko nan def nga ma tay luma nakari ndax soluma mais comme nim ko deug la comme nim ko waxé rek ma fi seen sama benn dom cheikh diaw mi ngi nento ño bokk koñ comme nim ko waxé rek non la amé gis nga seul le travail pay té li ci xol ci kanam lay feñ té sank bima né teul ba gis la dama ko né mësna dégganté ak mom téléphone wax ak mom mais yag na bobu lay door ak ubbi école bi xawma nak sama numéro peut-être comme ñun dañu bari xamé man na am mu recc duggu mu woma mais ciongane lima lay wax dal dila ko wax moy man mak aji fall mi a part cheikh issa japp nañ ci té dina dem ci le président conseil départemental Salu Samb dina ko wax sa affaire waaw vraiment ñaar ñu yalla bo len ñep muy cheikh issa di Salu Samb ñu yek nit lañ té buñu xësse ba am ak yow xamanté tok ak yow waxtaan ak yow safonté ak yow lool da fay bax ñu xam ñi na ci dëkk bi di liggéey di def ci xalé yi ndax ñi ay xalé lañ mënon nañ dem defi lenen seen parents yi mën nañ leen yobbu ñu xol leen ñuy leen indi chaque jour xaaliss ta duñu laaj sa xaaliss bi fu mu joggé bari na fi ci dëkk bi yalla baxna nak biñu amé parents yo xamni am nañ maturité tolni duggal leen ñu jang métier ki kenn mënu ko fay ndax métier dama koy wax man jangale kat la damay wax ni ki def ci yow xam xam koku yalla moko mëna fay kenn mënu ko fay donc ciongane encore une fois jangale kat da fay xawa bari wax ñu ngi lay sante dila gëreum dila ñaanal yalla ca kaw ca kanam ci lu bax yalna la yalla sam sam ñi nga nekkal ci daraje sayidina muhammad merci beaucoup dafa nekk
ben bes bo xam dafa xawé spécial ci man ci ki nga xamantene mom motax may def li parce que ñima xam ci ay tayer vraiment bari nañu lol na ñima xam ci ñuy ñaw fi ci mbour bari na lol vraiment waye yalla dafa dogal ki nga xamantene mom lay ñew offrir li moy mam fatulo donc dafa am lo xamantene dafa dox suñu digënté mu yagg xeyna nak faté nako mais man faté wumako parce que bamay doore ñew fi dama jaar ci place am bobu école bi amagul mais dama don liggéey ak mom mais mu amone compréhension lol do ñu jappelé ci lu bare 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 mu am lu bari lo xamanteni ni sekk nañ ko ci teranga donc nak lol yep mënu ñu ko fay waye pour ñu won ko ne lolou ñun faté wuñu ko donc lolou waral tay ji ñu indil ko trophée bi nga xamantene dañ ko bëgg offrir tay bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi nga xamé yeen yépp yeena tew fi ñu ngi leen nuyu di leen siyaré bu baaxa baax di siyaré bu baaxa baax ki nga xamné ci moy serigne amadou thiongane di rafetlu bu baakha baakha ba li nga xamne def nako tam ngui koy def ci xalé yi ki nga xamne ci tam mom la defal li koku yor na tantu go xamne ci ndax ne lim ko waxe rek amna teyeur yu bari yo xamne ñi ngi ci dekk bi waye mom la tamu ba gis ko def ko maleen kon wax deug yalla munu ko fay fiñ toll dal mom sant nako sant bo xamne dal wax deug yalla amul fu mu yem dal motax amadou dafa jël rakam joxo mu nek mom bu yag ba legi taw wax deug yalla gisul ci koku dara lo xamni lu ko nakare wala lu ko metti nafa amadou nek won nu ko raw la fa nek kon sant nako geureum nako di rafetlu bu baakha bax li nga xamne si jox nako ko wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mi ñu ngi leen ziar ñepp leen jéglu ci kaddu yi nga xamne bëgg nañ ko yëkëti muy kaddu yi nga xamne kaddu remerciement yi nga xamne dafa joggé ci mam fatulo jëm ci amadou thiongane certe sa way sax xamna ñew na ci sax nga xamna ni danaka mona mom la nekkal actuellement ni di liggéey ak mom comme ni mu nekk won ak suñu mbokk mi di amadou thiongane waye mom neena lolu sax doyut li taxna mu yobante ma man mi man ma nekk sen coordinateur au niveau départemental fi ni ci département bi man may coordonner les artisans yalla dogal tamit ñu nekk fek suñu mbokk tamit Ousmane Ngom mom tamit mu ñew fi vraiment accompagner Amadou ci bis bi di wax ne dal Mam Fatou mom lepp lu mo wax ci mom rek vraiment lu ko raw mu ngi ci mom ci mbax ci coloré ci lu nga xamné ñun tamit ci fédération rek ñu xamanté en 2009 mais coloré gogu da ko sam ba nga xamné ni danaka mu nané ay mbokam ay nijaayam ay yaayam ak papam ak ñun ñepp danaka ñom ñepp dañu dem ba xamanté wa fédération bi ndax coloré gu mu sék ak ñom
mode africaine couture la xamang ñoo fi ñewon tay man tay dama war ci ñi wara genn la bokku def sama remise diplôme mais mode africaine couture mom japp na sama liggéey bu baaxa baax parce que depuis bima fa duggé ba légui centre bobu nonu sama niveau dafa gëna yok et puis sama xam xam dafa gëna yok et puis kay dañuy wax képp ki nga xamantene tay intéressé na pour mode africaine couture like ga dem quoi parce que école bu baax la ku intéressant la té maître mom ku baax la ku amul ben problème di len jaajeufal nak di len remercier bu baaxa baax di inviter ñep inshallah dama wara exposer sumay toni bëgg na sama client sama xarit ñew japp ci bu baaxa baax ci bëss bi inshallah ya ngeen jëw. Santé di leni jaajeufel man la gëdd seen ma jàngé mode africaine couture di rafet lu bës bi contant nañ ci torop naté woté ñu wuyse la dafa jafé ciongane mom amun fayam ñun bokku ñu ci élève yi nga xamné tay duñ leen war jox seen diplôme ñi contant bu baax di jaajeufel ciongane diko ñaanal bu baax yalla barkel ligéeyam yalla barkel njabootam mo xam lim bëgg ñan ko yalla may ci barke ci atidiane ñi nga jaajeufal suñu parents suñu yaay ak suñu papa di jaajeufal suñu borom kër daté mo japp ci mbir yi ñu koy ñaanal mo xam lim bëgg ya nak ko yalla may yalla sama ko ta ar ko buñ paré suñu métier nak ay ante ay programme nek na suñu kanam lu bari nek na suñu kanam duñu ñaan yalla rek yalla may ñu wër ak katang guñ ko défé ak ay jëre ngeen jëf contane na torop ci téway bi téway gi ci téway bi tay gi sama doomal ciongane yo yol bu baax tawaf kala ma sha Allah do ma war sama teway bi tax bu ko yon yol bu baax dama fa tew way tawaf kala ma sha Allah mo fa da jang tay education bu baax la ko def tek ci yon bu baax jangal bokol ñep sedd ba doom bayam gis ni wax jang xam xolam sedd na mu ñew mu jël kon ciongane yalla ko yalla fay école lim ci bëgg mo xam xolam yalla ko yalla defal way man mi yaay soufey dal content na ci ciongane lol tawaf kala ma sha Allah yalla ko yalla fat ke dal wajjuna nak ñaan ciongane ciongane dal sante rek sakaw takaram rek ni jumaay tuba yokko yalla ko yokko xale nan gol gol du fas jom nan gol du fas jom ken ko dund bu am ta atelier bop dañ ta bop dañ tay wajjul dañ tay mbok lolu la ñaan xale partenaire dekk bi da am ngi jappale école bi rek tawaf kala ma sha Allah ndax ciongane kep ko jappale jappale gor muy jël alam ak doom li nga ci def kon buñ ko jappalé day gëna yokku law ba ñëpp xëc rek bu jàngé bay gën dama ka ñaan yalla dama ka ñaanal yalla mu am poste bu baax nek jëñ wajuum jëñ ay mbokam di leen dimbalé yépp ci barka ciongam ndax bu ko jàng lu lu baax du mëna am lu baax bay mëna jàng école bay gën dang kay ñaanal gudd fan ak wër sa kaw sa karam laf dam ket rek ciongam ana ñëw ci sama doom bi ciongam yoré Kumba Ndiaye bëgg wax ciongane rek diko sant diko ñaanal yalla lim bëgg ci atiyam bi yalla duna ba ngi jabotam fay ko diko jappalé dal diko ñaanal yalla dal manuma wax waye dal ñum def xalé yu baxna trop ñaanal yalla dal école bi ñepp jappalé ko Macky Sall ak fi sétan ak ñepp jappalé ko amna juful amna ci fayda ni ñepp ñëfoon ñom la ben xalé du taxawal jambar la ci trop am juful am fayda xalé bu ngula jang day wo wajurum ba mu ñew bu ko waxul lu sama mu ni mu dakk ko loolu yam nga dafa dëggo rek ana bëgg rek ñu dem séti ko melni ciongane rek mu jappalé leen ñu jang adina mëna dox ak bañu yor seen atelier di ñew comme ñi ciongane yor atelier bu baax di jangal ay niñu koy ñu di jappalé lool rek la leen xamal ñom ñep sama doom ak doomi keneen ñom ñep yalla nañu dund ba am ay atelier.
jugé ci côté sérieux mais ci côté jambar am na ci ñu nga xamanteni ñi gëna jambar rek mom lañuy encourager doot ñepp jambar nek way début jambar am na ñu gëna jambar pour leen taxé trophée dina jox occasion pour yéne ñu bo légué ñu gëna gor gor mais am na benen trophée ci centre le ci côté mo porto ko ka ci jugé à côté yaw dina go gor té mom mais encouragement yéne ci yéne ci sé pour ngeen tok heure bi ñu wax la lu mel. Merci, félicitations. Il y a aussi du côté, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de tem